ndax ëllëg yomal xiyaam jaam amu fa pay ku duhut yàlla amut pay. ñi nga xam ni ñoom la yàlla teg ci kanamu jaam ñi ñu jiite leen comme ni Assane def ay kilifa teew nañ fi imam bi teew na fi ay waajuram teew nañ fi ay goram teew nañ fi moo ne ku mu joxoon doomam mu tuddal mu téye ñëpp ne sama wasila lay xaar tawalaay bu ñu doon ñëw 5 heures ci ngoon kenn du ko tudd ku maar rek jógal dem waaye moom dina xaar ki muy xaar ana lu ko may loolu ngëm gu yàlla roof ci moom mu am yaakaar bu mu yaakaare digganteem ak wasilaam moo ne tekkiwul ni baayam doyu ko de déedéet axakay doy na ko tekkiwul ni nijaayam doyu ko de déedéet axakay doy na ko tekkiwul ni imam bi doyu ko de déedéet axakay doy na ko waaye dafa am lie boo xam ni moo dox nit ki digganteem ak ki mu yaakaar ci wàllu boromam loolu dara du ko dox kon loolu cër la xale bii nag ñëw gane si ñu imaam yaakaar naa ni indiwaale na islam de li kulli mawludin yuuladu ala fitra liir bu juddul waale ne fitratul islam muy leeru bu yàlla amul bàkkaar amagul sobe moom xale bi boo jàpp woon léegi ñëw toog nga fab ko mu tuur la ndox wala mu dem la ginnaaw kër demal nga fomp nga dem julli sa njàpp tojul wala imaam wala déet waaw kay ngir lan ñu ne lekkagul dugub meewu yaayam bi muy xëcc kon leer la ndax bi mu ganesee àdduna la yàlla branché raakool boobu mu doon meew weex tàll et pourtant boo jàppoon wen wi dagg ko meew du génn dara tey génn loolu ku mu doy kéemaan dara du la doy meew moomu le suñ ko jëloon xool ko ci laboratoire lépp loo xam ni vitamine la bu baax ci yaramu nit yàlla dajale na ko ci meew moomu nugg na saful xorom saful suukar lewetul ana ban géej la ko yàlla branché ba doom juddu rek mu bëttal ko raakol boobu noonu mu mën ciy jariñoo te moom yàlla mi def loolu moo ko téye woon ci biiru waajuram boole leen benn boutique muy cordon ombilical bi lu yaay ji lekk mu dund ci waaye lu yaay ji yëg moom mu yëg ko ci biiram lu yaay ji di def moom mu ànd ak moom def ko ci biiram et pourtant ganeegul àdduna kon li yàlla soxla ci doomu aadama muy nit ak jinne ku mën a doon yàlla nee na indi leen ma islaam keroog yemal xiyaam seen alal yi seen jabar yeeg seen doom yi yitte woowu ma ko li may yitte woo mooy islaam te islaam mooy xol bu set loolu la yàlla ne moom lay laaj keroog yemal xiyaam ku ma ko indil ma fay la ku ma indilul islaam man yàlla amee lu ma la fay te liir bii na tablewuñ na judduwaale na islaam moom liir bi moo ne julleegul de moo ne wooragul de moo ne nattagul asaka de moo ne génneegul muurum koor pourtant ajagul makka te amee na islaam kon war na jaadu na fu jataayu jullit toog moo xam ci jumaa yi la moo xam ci conférence yi la moo xam ci oto yi la ñuy poser question ma huwa islam lan mooy islam mooy xalbin salim xol bu set moo waral xattaa yonentu yàlla muhammad donte mooy xaatimu nabiyuna ba imaamal mursalin yàlla seede na ni musta def bàkkaar ci jëmmam yàlla seede na ni musta def bàkkaar ci jëfam yàlla seede na ni yàlla bindewu ko mu def bàkkaar ci ay bëtam mbaa ay noppam waaye yàlla xëy na yabal jibril mu dab ko daaneel ko tëral ko xotti xol ba opéré ko raxase ko ak maawul kawsara moom xolu yonent bi ana lu waral loolu yàlla nga koy wax ci alxuraan fekk naa la nga ñàkk ma oomalal la ba nga am ma fekk la sa xol bi tilim ma raxasal la sa xol boobu yow yonent bi jéggal naa la yow yonent bi sa bàkkaar bu njëkk ak sa bàkkaar bu mujj keroog biñ la defaralee loolu
ana lu waral kàddu googu jaam ñi duñ ko settantal ngir yeggale waxtaan bi mën ngaa dugg ci YouTube bu Lamp Fall Ndoye waaye ñu lay ñaan bul fàtte abonné ci chaîne bi ngir yeneen waxtaan yi ñëwaat. ñoom la alxuraan waxal waxu la keneen te yonent bi moo gën ñëpp ñu wëlbatiku yàlla xëy ne ko yabal Jibril ne ko na jàng iqra jàngal lu muy jàng mu ne ko bismi rabbika sa turi borom ana lu ko yonent bi tontu man jànguma mënuma bind mënuma liir nee nañ sax fitnaan la ko faa biir ci jàngal ak lu may jàng waaye ndax ci jàngal ak su lu may jàng ca la yem ak moom déedéet nga dem ci biir alxuraan ubbi saar bu ñu naan suratu Muhammad nga xool foofu yàlla di wax yonent bi faxlam xamal an lahu laa ilaha illallah wastaghfiru li zanbika walil muminina wal muminat fii dafa na ko jàngal waaye new ko jàngal ñu jéggale sa bàkkaar de déedéet fee dafa ne ko xamal lu muy xam mu ne ko laa ilaha illallah ginnaaw nga xam baatub laa ilaha illallah ñu jéggal la sa bàkkaar bu njëkk ak sa bàkkaar bu mujj ak bépp jullit bu góor ak bépp jullit bu jigéen bu ko xamee ñu jéggal ko bàkkaaram moom baatub laa ilaha illallah moo waral yàlla bi mu bindee Aadama melal jëmmam ji wàcc ko am nu mu ko bindee tëgg ko ëppagu ci ruux malaaka yi mu defoon leen kumpa lool lu yàlla war a amal fii lu mu doon Iblis ñëw na ba ci Aadama jël kaanam ba mu doon yor fëgg ko ne lii yàllay def fii lii mbir la wër ko dem ci tànk yeeg ci bopp bi jël kaan ba teg ci biiru Iblis bi laal mu nooy mu ne lii daral bari na sax borom xam-xam yoo xam ni nee nañu fa Iblis tegoon kaan bi mooy jumbax yàlla xëy bés bind ci lawul maxfuus am na sama jaam boo xam ne ci sama jaam yi dina ma weddi ndax Iblis liirul mbindum yàlla moom ci lawul maxfuus avant ndogal bay ay wàcc aha kay liir na ko ñëw na ne waaw ku war a weddi yàlla fii ak kan moo ñemee weddi yàlla te lu yàlla wax fii du jaas day am loolu def ko kéemaan lool bi yàlla jëlee ruuxam uuf Aadama mu jóg di sóoli tudd yàlla ci màggam gi yàlla lan la wax malaaka yi daa tourné ne leen su jootal leen Aadama ndax malaaka yi su jootaluñu yàlla Aadama kay su jootaluñu nañ ñu Aadama waaye su jootaluñu Aadama yàlla lañu su jootal ci Aadama ndax yàlla ruuxam la jël ëf ci biir Aadama képp ku jaawle ruux googu ak Aadama bu boobaa sirku da lay daal di dugg ndax ñoom ban bi la ñu gisoon waaye ndekete yàlla ruuxam la jël ëf ko Aadama moom la ne nañ ko sujjootal du Aadama mais ruux gi bi ñëpp sujjootee Iblis taxaw foofu nag am na sew-sew lu jar a jàngal bi yàlla pare ne Iblis sujjootal ndax boolewu ci woon boppam moom mu ne ko déedéet kii duma ko sujjootal yaa ngi ko bind ci ban sama kanam man nga bind ma ci safara ma gën koo foor kon duma ko sujjootal fa la njuum te amee waaye boo demee ci alquran fi yàlla y waxee loolu waaye yàlla ñan la wax ñu sujjootal Aadama malaaka yi la wax wala jaam ñëpp la wax am na sew-sew de am na sew-sew de malaaka yi la yàlla ne sujjoodi la Aadama sujjootal leen Aadama moo ne Iblis du malaaka de Iblis jinne la Iblis jinne la ndax yàlla bi mu wàccee def bindee àdduna jinne yi ñëw fi jiitu doomu aadama yi di jaamu yàlla waaye di tuur rek ak di mooy yàlla yàlla yebal malaaka yi ñu raafal jinne ji Iblis nekkoon liir ca lañ ko yóbbaale mu ne leen dellu leen xam na ni am na leen topp te yëguñu ko ñu ne ko lépp jeex na mu leen fëggatu leen ci la Iblis wadd di liir ñu bëgg ko rey moo leen ku egg si fii mucc nga ca lañ ko yare muy jaamu yàlla comme ñoom ba mujj a doon ak sa bras droit yàlla ndax jaamu yàlla gu fort waaye loolu yàlla la mu cay jàngale mooy mën na laa yëkkati ba nga kawe waaye nga yëg sa daraja mbaa sa bopp moom yàlla mu dégradé la ba nga gën a suufi aji waaye suufe yi loolu la ci yàlla jàngale waaye yàlla moos malaaka yi la waxoon ñu sujjootal Aadama Iblis ci xeetu jinne la bokk
lu tax ñu boole ko ci kii ba dëgg dafa am lu ci yàlla jàngale wallahi am na sew-sew wallahi am na sew-sew te yàlla juumul jaawalewul kon ñu diggante ak suñu borom foofu dama koy tënk rek ndax dafa yaatu lool jëmm yii lu ñu boole ñoom ñu yàqu ma ne ko waajur moo bëgg doom bëgg koo xam ni bu déggee doomam dugg ci loo xam ni moom xamut ko la mu koy sonal ak di ko kii du mbañeel de mbëggeel la rek ndax day bañ mu sànku ndax jamono dafa tëradi te lu am solo la wallahi lazi laa ilaha illallah seen doom yi dañ leen di jariñ jariñoowuñ leen wallahi lazi laa ilaha illallah seen doom yi dañ leen di dimbali waaye dimbali ko wuñu leen leeru yàlla rek lañ def ci ñoom sekkare baatub laa ilaha illallah bi nga xam ni yàlla nee na kallaami anna huwa wa huwa anna moom la ñu tàbbal ci ñoom am na ñu ko tuddee suru rib boobu ya xam-xam bii ñu def seen doom mooy maarifatu billahi xam-xam bii ñu def seen doom mooy xaqiqa leeru yàlla lañ def ci ñoom ba doot ñu jaawaleeg yàlla dara lépp lu ñu xool gis ci yàlla nag lépp lu ñu xoolati gis yàlla ci loolee ñuy xool ndax yàlla moo ndar kàpp asamaan ak suuf ak li ci diggante bi lépp luy dox moom yàlla ma nga ci biir loolu di ko yëngal yàlla lu mu génn loolu fàddu yàlla lu mu génn loolu fàddu yàlla dem na bañ na ko ba ne xool leen ma ci seen bopp maa ngi ànd ak yéen leer googu moom la ñu tàbbal ci ñoom ba lu ñu xool gis ci yàlla giit ak ŋaas dootuñu jaawale yàlla ak dara moo leen may seen yar gi ñu am xam naa nag moo lëmbee jamono dina rëy ci bokki nit ñi gis yàlla yàlla nuñ koy gisee waa ku gisul yàlla looy gis allahu nuuru samawati wal ard wa ma baynahuma in kuntum mu'minina la ilaha illa huwa ku gisul yàlla lan ngay gis nga mën a gis melentaan bi mën a gis sa portable bi mën a gis sa dàll bi yàlla na ci ayatul kursi wasiya kursi wu samawati wal ard sama gàngu naay bi moo ëpp asamaan juróom-ñaar ëpp suuf juróom-ñaar ëpp li ci diggante bi ne la àndax nu aqraboo ilayhi min hablil warid maa la gën a jege sa buumu xol inna allaha maana foo jëm maa ngi ànd ak yow allahu naka yàlla xaribun ku leen jege laa waaw kooku boo ko gisul looy gis lu rëy connaissance la rek ndax nit nag alaa kulli haal mënta ñàkk bi ko yàlla bindee amal ko sàkkal ko ruux moom nit daa fàtte moo waral yàlla li muy wax ci alxuraan yëpp al insaan fàttekat bi am na ñu ne bi yàlla bindee ruux du ko dugal ci jëmmu doomu aadama moom yàlla bi mu génne doomu aadama di ko indi fii ci aalimul dunya gi dafa jàll géej goo xam ne ñu ngi ko tuddee fleuve de l'oubli géeju fàtte gi moo waral nit ñëw gën a si àdduna fàtte li nga xam ne jiitu woon na ko ci ginnaawam moo waral yàlla li muy wax ci alxuraan yëpp danaan fàttaliku leen ma yaa ulul albaab yéen borom xel yi fa firroo ilallaahi daw leen jëm si man waa kuy daw di dem ci yàlla foo jëm kuy daw di dem ci yàlla fan nga jëm fan te yàlla moo ko wax fa firroo ilallaahi daw leen dëpp ngeen dellu ci man irji ilaa rabbika dëpp leen ñëw ci yàlla moo waral yàlla yabaloon ay njiit ku mel na yonentu yàlla Muhammad ku mel na yonentu yàlla Daawuda Aadama ku mel na ñeneen ak ñeneen ak ñeneen bi ñu ñëwee dañoo fàttali jaam ñi seen diggante ak seen borom ndax xam nañu aji waay fàttali ñu ñooñu yar ay saxaaba def leer googu ci ñoom saxaaba yi taabiwuna yi xataa ba ci Sëriñ Tuubaa Alaaji Maalik Limaamu Laay ñoom ñëpp biñ ñëwee fekk nañu diine dugg na de wala déet fekk nañ fi diine de fekk nañu alxuraan a ngi dox de fekk nañu ñaa ngi julli de waaye yàlla def leen ay njiit ñuy ay imam ñëw ci biir leer googu ñu fekk ñuy woowaat jaam ñi ci biir yàlla ana lu ñu leen doon woowee du julli de ndax fi lañ ko fekk kenn du ci yokk rakkam mbaa nga wàññi ko du woor de ndax fi lañ ko fekk kenn du ko yokk mbaa nga changé weer bi du aj màkka mënuñu koo yokk mbaa ñu wàññi ko du jàng alxuraan doo ci yokk liif doo ci wàññi maska du am mukk julli gii kenn du ci yokk mbaa nga wàññi ci penku rek la ñuy jublu niñ koy defee rek lañ koy jublu fajar ñaar la tisbaar ñeent la takkusaan ñeent la timis ñett la gee ñeent la safa ñaar 8h benn mu jeex tàkk ba subaa den jàmm loolu indiwu leen fii
dafa am loo xam ne wallahi lazi la ilaha illallah balaa ab jaam di doon jullit loolu moo koy def jullit muy connaissance divine. lii la yonent bi doon jàngale, lii la sëriñ si ñëwoon doon jàngale. yow ma laa yanfa'u maalun wala banuuna illaa man ataa Allaaha bi qalbin salim. wax jooju du lu ndaw de, du lu ndaw de. yàlla xol bu set lay fay. waa ban ndox mooy raxas xol ba xol set? ndax ndox bii ñuy naan la Evian bi, waa ndax Kirène la? ban ndox mooy raxas xol ba xol set? ñu wax ñetti ndox: maawul xay bi, maawul xayaat, maawal kawsara. ndox bii képp ko naan muy maawul xay bu da ngay fàddu, yow dootoo ne te ku newut yàlla ne. maawal xayaat ndox la moo xam ni képp ku ko naan boo deewee da ngay dekki te dootoo dee. maawal kawsara képp ku ko naan da ngay dund te dootoo fàddu. mu ñetti ndox yooyu. ndox yooyu moom la mag ñi ñëwoon woote ko Serigne Touba taxaw fii ne naan naa kawsara. ndox ba yonent bi naanoon man naan naa ko. yonent bi alxuraan indil ko ndoxum kawsara boobu. inaa ataynaakal kawsara fa salli li rabbika wanhar inna saalihaka wal abtar. ana ñan la waxoon? am na giir gu mu tuddoon ñu deewoon ci deegu metti yàlla ne naan dale naa leen maawul kawsara. ndox moomu dañ koy naan fii ci àdduna fii lañ koy naane, doo dee doo xaar ba ëllëg nga naan ko fii nga koy naane maawul kawsara. ndox boobu moo taxoon Serigne Touba ne yaaral xafaaya bi aynil xalbi saa iratan kamaayu saa idoo maa taqtal akinaati. ndox moo moo ko mayoon. ndox boobu moo waraloon ci Ahmad Tiijaan mu sell mi ne allahuma yow yàlla salli na nga dolli ala seydina muhammadin suñu njiit il faatee li ma uxlix moo ma ubbil julli ga tëju woon wal xaatime li ma sabaxa naasiril xaq bil xaq. julli googu mooy teg nit dëgg ci kaw dëgg wal haadi ila siraatal mustaqim tegu naa ci yoonu siraatal mustaqim. ginnaaw kañ? bi mu ko naanee. julli gi ñu tijji ban julli la? du bii tëjuwul. kon dañu ciy egg. loolu la ñu eggee seen doom yii. jëmm jii nag wax dëgg yàlla kii bu amoo boole moom mu ñëw moom it doom taalibe comme moom am pas-pas lool moom ma rëcc am yitte lool bu metti lool lu ne dégg na lu ne daj na mais waa ngoo jindu léegi dem nañu ba ne ko Assane mii ak li muy dund nii bandi la bàyyi ko coow yi ci am yëpp dégg naa ko waaye damay ree rek ne ndeysaan dañoo xamut waaye yàgg jàmm rek may am ndax. waaye ñu lay ñaan bul fàtte abonné ci chaîne bi ngir yeneen waxtaan yi ñëwaat.